babayam ba ci ligue yobou ko dexali waye da fek mo ante sel mom da ta dem da wo serigne touba bam ñew mo yibra nako yibra mi kat la am ci kuma bokal ben baye ci kuy dundu da babayam faato di mambala be fi ne ma ko lu ma xam mako xam no and ñaan di ci ma samba ante ci bo jangal alcorane jangale ak jang xam xam la ñu xam waye mamadou bamba gis nañ ci yow lo xone def def son borom la xam na na do sunu morom buñ dé sa baye ya ay sunu serigne ndax ya no raw ya no gën mamadou bamba nak defal na la yibra mi muy sa baye yibra yi def na la ahmadou bamba mi muy sa ka lo la len boole bi nga xamene mamadou serigne nelawna serigne bi daldi wax ne nañ ko yanu yobbu dekle lolou lañ ko yano mbacke kadior yanu ko ba dekle ak ne wa ko ki ñoko sanki bobu mbacke kadior Allah la bo xamne kenn dekk fo lolou bokku na ci li taxone serigne bi jël mamadou ante sel yobbu ko dekle yaakaar na jëmmi mbacke kadior day gënd ñu nañ ko yobbu mom serigne mbacke warante sel dekle ngi faatuul dekle mbacke kadior la faatu way ñu yobbu ko dekle ngir yaakaar na fofu moy gëna dund ndek yow mbacke kadior lu gënd kon serigne be ko andi dekkale dañ ci ko fa ndax dekkale da fekk bo masamba ante ciebo wala nekkon ñu dañ ci ko te masamba ante ciebo nak mo doon jangal mamour ante sali xam xam serigne mohamed bachir neena mel lepp ci xam xamu nahwu yakana la wax ne lañ fa doon jang lolu it mo waral bi serigne masamba mbacke feñe te feñ ci ginnaw serigne bi serigne bu mag bi moko tuddu de ko masamba ante ciebo mom ndax neena ginnaw serigne baye mo di wolereem ku ko tud dara ko neex waxo nit ne bu fa kenn daf dara la fa mata daf lepp daf nañ ko bo bo fekk na serigne mam mor jaara magi serigne bi ma nga won salum nek ak na jaayam serigne bu soobi serigne bu mag mo nekkon ak mam mor am sey ak ki rakam serigne bi dal li wax ne nañu jël serigne manou memar sil serigne manou memar sil mo mam mor am sele bokon di jang muy baye serigne mourine sil serigne tay bar xaar ño bokon di jang amadou sall mané ci bamba amadou sall momé ñu dem fekki ko di mo ci senu jang serigne bi feñe mu tudé ko amadou sall serigne ahmad bamba sall ci sallu bamba modi borom xam xam mag nekkon wali mo fa nekkon wax nañ ne mo sakkon ci momé mu tudé ko dom mom serigne touba mi serigne ahmad bamba sall mom lañ ko tudé di ndjal ber ndana bind sax lolou ahmadou sall serigne touba bind dana ko bind di woyé non bokkum bamba ji fofu la jogé bamba gogu nga xamné bamba modi ana ay mbokk yi julit yu bax lañ ba tay ji seen colère rek jabar serigne touba ñu koy doxal mom serigne bamba sall la tudden momadou bamba sall lañ ko doon wax ci ak ndaw ak daanako bindu sax ak bindu momadou sall mu xey ci ama wosse ci wax ne mayatuma kenn ku ma waxati momadou bamba gis na xata yi ma digënté ak yalla wosat bi ko ni xama abdallah khadima abdallah ya ilahi yalla séral lo nanal bisum tay def na sama jëm ak sama tu muy jamu yalla donc bo xamni deug la gel jamu yalla bo mag jamu yalla bo mag bi tax nga wax fa awfa ila hab jima awha tax nga na subhanal fi asra bi abdi hilal bi rasulullah bi nga xamni mamadou serigne nelawna ñu yobbu ko dekkle armée dekkle yoy fofu lañu ko denc bañu koy yobbu yit serigne bi mi ngi and ak mbolo mi ko don yobbu ku ñi koy gungé di dox ak ñaari tankam bañ ko yobbu mbolo mi bañuy dem ñu bari dañu war serigne bi nangu to war dafa dox isa dana am ku war ba jégué ko sakku ci mom ni ko ténga war waye serigne bi day wax ni dox ak sama tank moma gënal ba ndé am ba ag serigne tayba lañ wax ni moko taxawé serigne tayba mohammed ndumbe marsil mo ñew jullé ko mu ko jullé bañ denc ko ba nopi serigne tayba daldi jox ndigal mbolo mi ñu dajé déglu dal ñu dajé ta dal ta déglu ñu défé ko ni mu ko waxé bañu dajé mu dénkani dénkani arabu rafet ci yettu yalla yentu bi sallallahu alayhi wasallam ak xet top yalla dal di tuddu serigne bi ni ana ahmadou bamba baba ku nek xamné né ahmadou bamba lañ ko daan wax wala serigne bamba wala amad sall ndax kañ ko tuddé ñu ko woyé fekk mbolo mi bari bëggulé jéggé mbolo mi ba ak ci mom mu dox tuuti ba won ko né li ngay wax ma ngi koy dégg bi jégué tuuti ba man ko gis diko dégg mu waxé mu man ko tontu yëkëti ka doom ci kaw la tax mu taxaw fofu moy ñe jéggat mbolo mi ñen yoy yi batay jéggat mbolo mi mata baye xel ba mu jégué ñu ko ak sel mu ne ma ngi fi ma taxaw doyna ma ngi koy dégg mu tek ci nak gëna waré gam waré ci lu rafet ci walu yalla yëntu ak diini ji sant señ mbacke mo dañ sëri bu rafet ne nak nañ sét nak kootaayam digënté mak lat jor baba ki ñaan lat jor may buru kañor te fekk amanté won nak señ mbacke mo dañ sëri ma doon mu daranté ak mom né mom amul soxla ci fi adina sax mom señ mbacke mo dañ sëri waye nak mu darante ngir yalla ak njabot gi yalla diglé nako mi mu darante ak mom bam def ko li ñu wax tudé khalid def ko liman ñu né nak nañu sét mom xam serigne bobé nañu sét ku wara doon khalifa ci digënté serigne morante sali ak lat jor ku ko wara wutu ay tankam
ñu ne serigne day man nako da nañ ko serigne serigne day man nako xam xamam ak ak mandom mat nako neñu wa ba jage ci ñu ne ak sel mané len fi doyn lu ñen wax dana ko deg serigne wax li serigne ma lay mu diko deg serigne ma lay jomako netale serigne eba daldi jaal serigne bi ale ko ñepp jaglel ko ndialum bopam ko lima bëgg ci yaw nak moy nga and ak man ñu dem ci bour ba lak jor bu ndeme ñu jaal ko ndax señ mu mar ante sali xaritam la woon lool ñu gërem ko sant ko akku ci momit mu tek la fa nga xamne fele dama mar ante sali tegg woon ah lo xamne li rek aaje woné ko ga di ko xamal ah bëpp bo xamne am atté amna itam bu bo xamne bi bu xawa jaax la nga atté ko néna ñeema dañu bëgg nga taxaw ma xam bi sa bay taxawon digënté ak lak jor ah di waxtaan ak mam ci ay biram muy waxtaan ak yow ci nga di waxtaan mo ci walu yalla mu waxtaan ak yow dal ci bir yi dal ngeen di mudarante ni sa bay demante mu fete la fofé nga fete ko fofé ko li dal moy sama xalaat yow nak luy sa xalaat señ bi tontu ko ni ko mu won ko ne li nga wax de dem jale ji ko and na ci waye nak dem mudima tek fenn la dul def ndax rusna malaayika yi dima xol may dox jëm ci buruk aduna bo xamne bi dama fay wuti dara ci yo xamne dara jey aduna wala njariñal aduna amu dara lumay sakku ci kenn yit ko dul yalla borom nepp ni terim mbolo mi daldi amuk sebeliko ñi ñi ngi jaxlé ci ki nit dal doyna ki man ndax ñi nga xamné ay bayam lañu won ak ay maasi bayam li ñu nek te nit ñepp kenn yeddu leen ci ndax japp ne bok na ci li gëna juk mom xépp nako ba cheikh luko day xalel mom dal doyna waat am ñeneen ño xamné itam seen xalaat mo di ne ki day du nit manam dafa xel mi dafa def ndax ji teranga ak mi kom ak ji warma buñ koy jox xamné sonu lo ci nga diko wacc koka do nit ne nit ñi daldi fariqani ñaari xaj ci wax seigne ma netal seigne ma lay ñëpp dagana né ñaari xañ ñoy ñi ben firxatu ba neleen kooti lumay waji deug deug de wajaangi ni waji ñu xey fa fa dina tek ci karamam day ne ko bismillah hadna ngi ni sa wax nga di jëfëndiko yu bari ci lu la neex mu gedd ko ci bopam fete ak yalla wajaangi ni ku bëgg lumay waji de wajaangi ni ñoo ñu la wax ñoo wax deug ñeneen ñi ci bopam ne ki de dafa déssé gi daraja dal kuñ xey fal la ko nga gantu da nga déssé do nit ñaña lool lañ wax mom la xalo li yarkan li abwab as-salatin tawj jawais tukhni kullama inna ma jangal jëm ci buri adni nga laqé ci luy ay may may len faqultu asbi rabbi wa taftu bi man sa borom doyna ma ta doylo nako mom la ñam ka di wax na man yalla doyna ma ta doylo nako mayen dakum yeen fa du jang nako bobé la len bind na len xamal len len faqultu hasbi rabbi wa taftu bi sa borom doyna ma ta doylo nako walastu atlubu khayral hin mi wadini ben netal ben walastu radiya khayral hin mi wadini duma geureum ma luddul xam xam ak diini soxlawuma ci dara ci xeti lori adina dima yekati ila jiwari man duruhum rawdu sayatin jëm ci ño xamne seeni keur moy deri shaytané waxuñ dara ci yalla waxuñ dara ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxuñ dara ci alquran waxuma dara ci ñoom man jëm ci yalla yaronte bi sallallahu alaihi wasallam alquran yi ci way wa muy tawhid yu sel yu sotté jo xamne yet la wo xamne door nako kep ko xamne tekkon na la ci jamono yoyele ngir bu awa bur yang koy xaccok serigne si kangami ak tub abin ha ko merci adina ak la khira far di ka goro kunena ma ko yalla man sama goro ba xalimum jaxatena ko irkan jangal te julu buntu buri cey kon cheikh bamba na ko asbiyal ilahu daran wala ilaha illa lahu man yalla doyna ma ta doylo nako ma inde kum yan faddu jang nako bilahi man alal du tax ma jeng jangal masaro nde kondo jeng bilahi taala qana ya qalamo la tarkanu ila lashina shalamu qalu li arkan mo jawab qali bamba ko tonton wa anta khali